yow mi seedaleen ma way góor gu baax gi moo jara roy Dabakh Malick gor si fi xëy jëf ci diine xam le ko mama xaaji xayib bi yàlla na ko buur nekk sopp Dabakh la ko leen fulal ko ko xaaji xayib bi yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw kër Njaay seedaleen ma way góor gu baax gi moo jara roy Dabakh Malick gor si fi tey jëf ci diine xam le ko gaay baax a baax mënul weesu baax Dabakh Malick yaa baax a baax kuy mbindeef seedeel na la mbaax loolu réew mi xam na ko mama xaaji xayib bi yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko xaaji xayib bi yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw baax a baax mënul weesu baax Dabakh Malick yaa baax a baax kuy bindeef seedeel na la mbaax loolu réew mi xam na ko billaay saa yu réew mi mësi di yëngu maam Dabakh taxaw fagaru ñaan ci yàlla dara du yëngu réew mi dal nu saytu ko mama xaaji xayib bi yàlla na ko buur nekk sopp Dabakh lay seen fulal ko ko xaaji xayib bi yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw saa yu réew mi mësi di yëngu maam Dabakh taxaw fagaru ñaan ci yàlla dara du yëngoo réew mi dal nu saytu ko kii ab pusoon la yar daan fi ñëw ay diggante góorgóorlu xew jëf na ci jëfam ba mu aw ci lu baax mu roy lu ko xaaji xayib bi yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko xaaji xayib bi yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko Dabakh ab pusum la yor daan fi ñëw ay diggante góorgóorlu xew jëf na ci jëfam ba mu aw ci lu baax mu roy lu ko te kat soo ñëwaan ci moom ba di dem maam Dabakh ci ak woyofam naan la ñaanal fii soog a dem woyofam dabee fu ko mama xaaji xayib bi yàlla na ko buur nekk sopp bay seen loolu si leen fulal ko ko xaaji xayib bi yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko Dabakh ku mu doon joxoon na la cee góor ga ku mu doon joxoon na la cee lu mu doon mu def la ca war góor ga daawul jaaxle ci mbir moo tax réew mi jooy na ko mama xaaji xayib bi yàlla na ko buur wala ñëpp a ko jooy bi wax ca leen fulal ko ko xaaji xayib bi yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw ay nu maa di bomba jak saaw fu fa maam Dabakh ma sa ñëw ku fa dem defal na la yiw xadaraam gisee fu ko mama xaaji xayib bi yàlla na ko buur loxo ci Dabakh dolli leen fulal ko ko xaaji xayib bi yàlla dolli leen fulal ko ko gaay moom Dabakh xolam dafa leer kër Njaay moom Dabakh xolam dafa leer kër Njaay moom Dabakh xolam dafa leer kuy mbindeef joxoon na la cër xam ni nit nga Seydi Bachar nee na nit gëne fu ko mama xaaji xayib bi yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko xaaji xayib bi yàlla dolli leen fulal ko ko waaw
doomu aadama dafa foor yàlla buur bi mooy ke ko far may ko xel mu jëm ci defar lu ko soob tàggatam na ko Mama Haji Habib bi yàlla na ko buur waaw dolli leer fulal ko ko Haji Habib bi yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko waaw kuy jullit mbayaw may leneen kuy tijaan mbayaw may leneen kuy murid mbayaw may leneen kuy xaadir mbayaw may leneen kuy layin mbayaw may leneen chrétien mba sax ngay leneen maam Dabba sa soppe la woon sunu góor ga kay amul woon benn noon giseefu ko Mama Haji Habib bi yàlla na ko buur waaw dolli leer fulal ko ko Haji Habib bi yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko waaw kuy jullit mbaa sax ngay leneen maam Dabba sa soppe la woon sunu góor ga kay amul woon benn noon gisiifu ko kër njaay ciy di biir ca góor ga laxas wuti yàlla cay akatiis asamaan si sax dafa niis kuy mbindeef mettit lu ko Mama Haji Habib bi yàlla na ko buur dimanche 14 septembre Haji Habib bi yàlla yal na ko buur dolli leer fulal ko ko waaw ciy di biir ci góor ga laxas wuti yàlla ciy akatiis asamaan si sax dafa niis kuy bindeef mettit lu ko keroog koo ci gis mu naan moroomam lii lu rëy la way fu nu jëm góor gu mel ni kii ku ko am bu demee ku nuy sagoo Mama Haji Habib bi yàlla na ko buur loxo ci Dabba dolli leer fulal ko ko Haji Habib bi yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko Dabba cofeelam ci mbay dafa fes taalifam ci mbay ku ko gis xam ni góor ga kay li mu muus ku ko muus takamati ko Haji Habib bi yàlla na ko buur waaw dolli leer fulal ko ko Haji Habib bi yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko waaw way na ay magam yi fi woon way njabooti yi ak Cheikh Tidiane way na Maodo taalifi ñaan lu nu aar mu bind ko Haji Habib bi yàlla na ko buur ku sopp Dabba dolli leer fulal ko ko Haji Habib bi yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko moo tax tawasul bu rëy la fi def ci mujj ku dundam la ko def ñaan ci yàlla nan ko alif Casamance samal nu ko Haji Habib bi yàlla na ko buur waaw dolli leer fulal ko ko Haji Habib bi yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko gaa yi tappe xol yi daan na ko waa na mu boole xol yi gaa yi tappe xol yi daan na ko waa na mu boole xol yi gaa yi tappe xol yi daan na ko waa na mu boole xol yi gaa yi tappe xol yi daan na ko waa na nu boole xol yi gaa yi tappe xol yi daan na ko waa na nu boole xol yi gaa yi tappe xol yi daan na ko waa waaw tappe xol yi daan na ko wa woo njabooti yi bañ ñu na sax jaamu yàlla mooy tuddi rax leeri diine fugul ko Haji Habib bi yàlla na ko buur waaw dolli leer fulal ko ko Haji Habib bi yàlla ko buur dolli leer fulal ko ko rax leeri diine fugul ko
Mama Xaaji Xaydu yàlla na ko buur e ku sopp da baax dolli leer fulal ko ko Xaaji Xaydu yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko waaw mam da baax waxam dafa neex bu duggee ci xol dina féex raw glace ci biir gën a neex lemat meew ñu suukar ko Mama Xaaji Xaydu yàlla na ko buur e ku sopp da baax dolli leer fulal ko ko Xaaji Abdu yàlla dolli leer fulal ko ko waaw mam da baax kàddoom dafa neex bu duggee ci xol dina féex raw glace ci biir gën a neex lemat meew ñu suukar ko góor góor ku ko dog mu jóg di la seet ngay ñaawal muy def lu rafet nga koy xaj mu jox la nga tiit yi jikkoom yabee fu ko Mama Xaaji Xaydu yàlla na ko buur waaw dolli leer fulal ko ko Xaaji Xaydu yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko waaw tabax Maalik nee na Sóora Mbay ndono baa ngi yaa ma ci doy njaboot gàngoor yaa ma ci doy ànd leen yaxal na ko gaay noo ngi dolli sant borom bi nu may xéewal ya ca moom moo di diine ak ki mu am mooy Rasul mu yónni ko amin yàlla yàlla dolli gërëm amin Dabax Maalik sàmmi ñoño amin suturaal soppeem yi mu am amin yàlla yàlla nangu ko àndandoo bi neex neex na fa mbay àndandoo bi neex na fa mbay àndandoo bi neex na fa mbay takkaloo gi soof na fa mbay yàlla yàlla xoole nu mbay sunu ngëm nu yóbbu ko Seydi Mbay Si lii la tëral nan ci jaar daban di fetal Maam Dabax de lii la tëral nan ci jaar daban di fetal yàlla yàlla dolli sagal hadaraam te tili ko nan di ñaanal waa xadaraam yàlla dotti di fay fay suturaam ñi juboo loxo yi ñu juboo kër yaay ñi juboo xale yi ñi juboo jaaro ñi juboo xale yi ñi juboo galawaay muy xulo asir ñi juboo jaaro ñi juboo tingaay ñi juboo duula ñi juboo daawuda ñi juboo tiijaan ñi juboo murito ñi juboo xale yi ñi juboo tiijaan ñi juboo xaadir ñi juboo laayeen ñi juboo ni gise ñuy waxtaan mun xulo xaju fi nunu neen no fi ne nunu neen no fi ne loxo yi ñi juboo galawaay buñ xulo kër jaay ñi juboo elnaay ñi juboo daawuda ñi juboo kunuun ñi juboo tëngit ñi juboo faasaaw ñi juboo muxtafin ñi juboo faasaaw ñi juboo samsam ñi juboo faasaaw ñi juboo ñu gisee ndeysaan nuy waxtaan ñu gisee waaw nuy waxtaan buñ xulo xaju fi nunu neen no fi ne nunu neen no fi ne loxo yi ñi juboo ngalawaay buñ xulo réew mi ñi juboo réew mi ñi juboo waaye ku nekk nga dendal jox ko loxo ni ko baal ma ak baal ma asalaatu tumma salaam annabi xayril anam summa ali sahbi kiram xewal gi dolli ko